wéeruwaay ci saytu tabarakallah ndem ñaari kii la bu ñu ko dañuy génn fële ma bëgg l'essentiel ñu waxee ko fii damay bañ bu ko defee ñenn ñi bañ a xat-xatloo ñoom ndem am na fële itam bañ a xat-xatloo ñoom ñii ay gan daal kenn xat-xatloo ñoom waaw te itam ngeen di def attention ci sécurité bi damay bañ kii daal soo su ngeen gisee ma defee ko nii mooy bëgg mu xaw a ñu ngeen organisé wala taxaw de waat ñoom yàlla xam ne fi ngeen leen teg nii ci kii la ñu waroon a nekk peut lii daal kii day fee dafa tax waaw ma kii ma li may résumé bi rek ñu dem fee ah bah c'est bon c'est bon أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله قلوب أهل بدر الأسود أغزت عدايا والنفت حسودي رب السماء والأرض تريا مها ngeen baal ma danoo baaxoo bu ñuy tàmbali di jotal ay kàddu di njëkkee waxi ko tedd ci suñuy kàddu ndax li ñu ci sàkku barke ak réussite loolooy waral ndax danoo nekkul kuy tiit waaye ginnaaw tuub gi ak jéggulu gi li wacci llaahi taala nanu siggi bu nu topp iblis ndax kon dañuy sëgg bu ëllëgee ci kanam ko tedd kenn bu nu sëgg iblisu farra wa axasu ma nafa min hazihi dunia wa durrahan dafa nanee bàyyi xel hawa ak nafs iblis du nu jege nafsan bi nafs waxi bu tedd ki la ca lawhil mahfuus lu muy wax lu nekk rek na ngay bawoo ca mahfuus may seedeel waa adduna waxuma waa réew mi sama cant ci ko tedd ki ba daw fu murid nekk muy bu mag mbaa muy bu ndaw jaarale naa caw ak cant gu mag du ndaw moo xam góor mbaa moo xam jigéen adduna bi
Bamba fii kulli makkaan mooy adduna bi nit ñi ni ñu toll ak njanaaw yi na samay cant toll ni ñoom màggaa yi Bamba si laa bëgg a wax ñi di soppee ku tedd kii Cheikh Ahmadou Bamba mii soppee Serigne Mountakha yàlla na fi gën a yàgg suñu xalifa bii yàlla na fi gën a yàgg amiin gis ngeen Matlaboul Fawzayni barki démb li mu ci wax Baye Fall yi ba ci démb ñu indil ma juróomi bayit yu mu ci tànn ni daf koy def xaar muy juróom yu mu tànn moo tax bi may génn juróomi si ngoom laa sax bu kenn mi ngi muluñ nga xam naa ko sax faw ma xawal tey waa adduna bi kuy ko tedd ki Sëriñ Muntaxa doy na ci tegtal ci ko tedd ki juróomi bayit yi 97 la woon la ko waxoon ci ziaru Hizbiyya ci Proxam fukk lu man xadama ni aw zaar wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. baax na ndaay yow li tax ma teg la fi dinaa ko wax ma ngi ca kanam saa yu jotee dinaa ko wax waxfir lahu waaw foofu la tàmbalee Sëriñ Muntaxa laay netti li daay waxam 97 la ko defoon boobaag léegi ñaata la 26 ans ngeen baal ma nag damaa tàmbalee rajo si rek waaye damay alterner damay ñëw ci wesak daf ne juróomi bay di tegaloo tàmbalee fan nañ tàmbalee fa kullu man xadama nii aw zara fa najjihi waxfir lahu aw zara sëñ bi baaxoowul sax yow Sidi Ahmed yow mi ko xam baaxoowul sax di faral di waxi bayit mbaa boog di wax ay bayit di ko firi waa xisbu yi xisbu tarxiya ñoo ko doon ziyaare Porokhane mu laaj leen Matlaboul Fawzayni abyaat yi ñu ne ko 2 téeméer ak fanweer ak juróom-benn mu tànn juróom yi ni yooyu da koy yëngal man yooyu démb ba tey man yooyu may yëngal lu yëngal xalifa bi dina fi bàyyi dof loolu moo tax ma bëgg a wax waa Sénégal mi leen ak lu mën a xew solution baa ngi ki wax lii te ke yamu ca teg ba egg ci wal tag fi nii aza jamii al alamin ñu ne déedoote mu ni wal tag fihim azaya fukk azaya loolu defe nga ne yow di nga ko nangu mbay moom rek jàll na ko nangu azaya waaye bu ñu xoolee rek sirri xabihun li dox fil xal bi wal badani waxinam yooyu astafirullah min sam'i wa min basari wa min zamiri wa min fikri wa min kadimi waxinam yooyu fekk ñun lay waxal loolu ñoo ko moom jigéew ko fenn ndax li yàlla jox yonent yi yépp di leen yónni moo donnandoo yépp kon yooyu jigéew ko fenn ma bëgg a wax waa Sénégal bu nu tuubee ba noppi nañ ci tegu cant alhamdu wa shukru ma an lillahi jooju mu wax ala nabi waladi abdillahi wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu te mu wax yàlla la mu ko ca wax
wajhal qalbi baladan tayyiban wa akhrij nabatahu tuddi ca maami yonent bi yépp ba ca Abduna solution yaa ngi fii la solution yi nekk. gis nga guerre yi jaaxal ñëpp oh si Muntaxa dafa maandu rek nañ dem ci moom dëgg la dafa maandu du nangoo laal kun fa yakunu jàmbur bi waaye si Muntaxa kay xanaa moo nu gën a jàng kun fa yakunu bi ba musashin min rabbil habibi ila abdil mahbubi kataba rabbillahu an ya muhibbu li dhikrihi wallahu kulli ya yuhib xanaa moo nu ko gën a jàng maandu képp ko jàng wóor na Ahmadul Xadim bu ñu demoon ci moom waaw xoolal waa Makka xoolal jamono yonent bi njaaree ba ñu jaaxle yaa rabbi bil Mustafa al-Muxtaari min mudari shafihi ummatihi fil badwi wal hadri lu ko waral du boobu waa Makka dañoo jaaxle woon ñëw ci moom yónnee ci moom maa yoroo photocopie ba Serigne Cheikh Ndiol ma nga ca àjjana moo ma ko jox photocopie ba lettre juróom-ñaari imam yi Makka ak imam yi Madina yëpp a signé ñu wax ko tedd ki ne ko gëm nañ ni yaa nu gën a jege yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw gëm nañ ni yaa doon yonent bi fii Soudan dana bëgg nga ñaanal ñu fii réew mi ba buur yi fi nekk jàpp gi ñu fi nekkee dañ juróom-ñaari bayit yooyu la leen jox te me ngeen nu amaa jëm yii di xew nag ci wàllu yëngu-yëngu àdduna ni ko sëñ bi waxee rek doye dëgg doomu aadama ak matal dëgg doomu aadama waaye ñun sant lan war a def xoolal liy dee ci àdduna bi ci ay guerre ay milliers et des milliers personnes yuy faat fii problème politique bu ndaw bu neex a réglé nga xam ne limité woo fi nekk rek di xool di calculer sa niveau ak sa capacité nga xam ne looloo fi nekk rek ndax bañ a déraper waaye yu simple la yoo xam ni yu neex a fekk du dara waaw léegi nag seen stratégie yéen mooy lan mooy da ngeen di fexe ba commune bu nekk ndax itam bàyyi ba dara yàqu ngay dem di defar baa fa tàkk ba noppi nga dem di fay loolu taxul ñuy wax loolu mu ngi mel ne bàyyi jaan mu jaar ba dem nga topp ci watir yu naan fii la jaar ça ne se fait pas da ngeen di fexe ba loolu ba ñaaw question d'organisation la Serigne Touba lan la wax kitaabati naabat an istida wal jawwalaani wax ni sada hada lisaani wa hada tafakkuri man xale mi jaxala fawqa askar te bañ koy jéem a maaj lépp la nu fi bàyyi lenn képp nu dese mooy système bi mais ci invité président ci le réalisme africain doctrine bu bees wax naa Abou Samb mu proposé ko ba ci dialogue ba constitution bu bees rek jàmm tàmbali am ci réew waaye bu fekkente ni nag dañu ni ci li fi nekkoon tubaab bi bàyyi ko fi ci la ñuy continuer nox war gi nan ko ñeme nan ko assumer day noxi di war wax dëgg yàlla maa daan dem ci grotte yi di jël xale yi di leen manœuvrer jàmbaar jee ci sukkóori ba mu demee di móodu ji dama ne ko na ñëw ba mu ñëwee ku ne gis na taxawaayam juróom-ñaari at yu njëkk yi diwaan bi ak juróom-ñaari at yee ca topp ak sumeeku gama sumeeku ci moom ak ni situation bi demee fi ñu doon nii génération boobu ma fay dégg sukkóori bay boo ñu gaaw te la fa nekk ñu yéene ko ñëpp tuddul woon sukóor yi bu tedd ki moo ko tuddee sukóor yi ndax la fa daan jóge di dem ca moom waaw ga dafa am mbir lu ñu fa denc te bu ko jàppee waaw yii ñuy bind sukóor yi gi muy rek waaw boobu dégg jàppe ko waaw gu malaaka moom day toll ne adduna njëkkante la nag waaw te borom ngërëm la te ma nga fa te kuy wut wàllu adduna daa ngay wutum koom wala looy wut ngir yaa ngi sukkóor
damay bëgg loolu moom damay encouragé ñi nga xamante ni bii am nañ yéene yi jàppale ko fa ñooñu laay encouragé waaye nag di waxaale ñi ci des ndax itam nag mbirum Serigne Touba fa nekk bu jaarale ko ci Thierno jox ci nóoré ni wàllam jamonoy dox nag ba nóoré ni ko tàcc ni Sukóori ni Touba Sukóori Touba taa marbuuta la ak waaw Sukóori waaw nañ ma déglu foofu ak ya fa nar a xew ci kanam damay bañ di wax yoo xam ni ëllëg ki si biir ma jóge fi ñu ne moom ba ki dem ba Njaay da doon wax ni léegi kii da doon préparé dem non man je n'ai nulle part du ma fenn nulle part donc man dafa am lu may lijjanti sama diggante ku tedd ki ba nekk fii ba ca kanam ma ko lijjanti ab lijjanti la rek ne ni lijjanteeg boromam noonu laay lijjanteeg moom naa ban leen lépp biir ak biti ba des li ma mënta ban le mooy jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëfe Serigne Touba. chakarami inda jamii ay jun dihi loolu la wax mu xasadu ziyaarati min hindihi lu tax malaayka yi di def ñooxe di ziyaare ji mooy yàlla daf koo sant ca seen kanam Jibril Mikaayil Israafil Asraayil ñoom it jiite malaayka yëpp ñu koy sant moo tax ñun ñuy sant bay bajaxa bu sant nu nekk ni kat la demee am naa jëmmi politique bi nag d'abord li may proposé man boppama ab parti mooy proposé wala alxadim yaay proposé wa déedéet man Modou Mbacké li may proposé mooy ñu amal référendum à la place de l'élection laaj peuple sénégalais ndax nangu nañ projet société ku tedd ki wala déet ndax nangu nañ le réalisme africain tiré de ces enseignements wala déet ñu laaj ko peuple ndax nangu nañ constitution bu bees boo xam ne religieux yi dañ ciy gis seen bopp looloo gën di farata ay élection keroog a ŋaayoo ñii di tëgg ñii di musique ñii di sànni xeer ñii di lu nekk nit di ko def waaye na ñëpp gànnaayoo rek ay bayit benn baat boo mokkal ci waxi ku tedd ki ci bayit bu mu mën a doon ci xasida bu mu mën a doon moo raw kanu borom ma ko wax ci samay wax bitaab ba ci naabat andi sédaa yi ngeen organisé woo commune bu nekk man ngeen faa am cellule boo xamante ni bii du def dara lu dul di surveiller xale yi nga xamante ni bii dañuy dara lu dara lu yomba organiser la waaye nag ñun duñu état citoyen lañu koo xam ne nekk responsable ak ñu nu àndal bokk ñu nu bokkal ngëm-ngëm loolu leen waaye duñu état am na foo xam ne fa la ñuy mën a yem du dëgg bis bu état xamee nag suñu cër dëgg-dëgg état Sénégal dañuy lii seen cër ok mais loolu ay dugguñ ca état n'a bien fait pour nous loolu Abdoulaye Wade wax na ko fee ci média dëgg la ba kañ dëgg la ba kañ alors bu ko defee nag defe naa loolu mooy l'essentiel moo di que te am jëm yenn élection am bu kii bokk ak bu du ma wax yooyu ndax ñoom gisuma kenn lu nekk nag dégg naa ñu koy yekk samay nit ci presse bi te man ma leen di man ñi leen jiite ma doon ku garaaw ku kenn xamul te man a fayoon nu ne te dooma gis dooma dégg mais du ma ko def bu ma ko def rus naa ko ndax borom afootu andi la en danger turan fii ci Jël Diop Saint-Louis d'abord avant Jël Diop Conakry Grand-Bassam Gabon Lambaréné île du Brooki Kamba ga te ñu ko tuddee Four Marale ga garab ga mettre au poteau te bu ma ko sañoon a wax ba ñu ko mettre au poteau avant ñu naan feu
fekk na mu ne axrij ibaadaka sarmadan min rahmatik wa lintaqam minhum bi abqa niqmatik sallim hayati wakfiha kulla alam wa mati yanqul sarmadan liman zalam ñu ni fa ñoom ñëpp de daan ba ca gaawu ba mu soog a bind xasida ga ba ca gaawu ba alors ba ca gaawu ba mu soog a bind xasida ba jiital bayit yooyu mu wax fa mu taxawoon soog caa teg la mu cay teg moo ko sañoon a wax loolu laay wax ni noonu la demee ba ca illa yo wàjje maa lahum xad kutiba min al xuyuri wa baqa yeeg tuba samay destination ko mentionné kooku nu am ko fii yu sew sewaan yii di xew ginnaaw bu nu baloo ak ñëpp au nom de tous les responsables de ce pays te baloo ak Sénégal yi yëpp ni ma waree noonu la waree ñëpp ni ma waree noonu la waree Serigne Moustapha Sy jëlal naa nag ñii di politique waaye noonu la waree bépp responsable religieux boo xamante ne bi événement yi fekk na def même bu la fi fekkul woon ci réew mi sax nga war a balu àq waa réew mi au nom de sa famille de say talib ndax su njaboot gaa ngi fu nekk ñii def njaaxum xamuñu ku ca bokk ku ca bëgg xamuñu ku ci bokk ku ci bokk moo tax da ngay taxaw wax ni peuple sénégalais na ngeen ma baal àq ndax ak njaboot léppay nekk ci biir bañ a goro faaw nga gis yu sànq bu fekkoon ñëpp jub nañu kon kay na sawara tëj kon bu laa waa fa am yàlla bind àddina bind sawara la am la ana jahannama minal jinnati wan naasi ajmaïn ñëpp yi jub mun ta nekk noxu war ni bëccëg di amee guddi dina amee suba dina amee ngoon dina amee ngi ker dina amee naaj dina ni amee faw am ñu sàmba boy ñi sàmba boy dañ leen di génne société bi déedéet du yàlla leen bind Abdourahmane sama doom sax dafa am ay bu ma ko doon jàngaloo bu demee feer na ko jàng bu demee feer moom lay njëkk a jàng bala may continuer li may wax Sénégal lu nu dal nu na yàlla li mënu defal defalu ko kenn ummatu muhammadiya dégg ngeen la fekk ku tedd ki wax habibi jaahi man huwal muxtaaru dunya uxra xayra ma axtaaru adduna bi dégg ngeen li mu wax malaka nii zikran wa kafaani daa a alquran tax muy wax bisu alquran baa ngi nii Ahmed Saloum bu paree fële jëm moo ko Abdourahmane nga doon gi mu doon alquran jox nañu lépp waaye politique bii di am day dakk parti yi day tas parti yi day tas réew mi ci baatin dafa am ay règle ci baatin te axbaari sarair bi moo dul bàyyi dara muy nelaw day yeeb ay réveil ay réveilleur di masawu ñi nga xamante ne bii ay lor dafa dal ci seen doom wala yu demee noonu di ñeewante wayjur yi nga xam ni seen doom da leen a tër bay def ay yu dul naka sudul noonu dañ leen di ñeewante leen ñaanal te xale yi ñu naxante ñoom jëm leen a éduquer éducation bi mënut a jógee fenn fu dul ci wax ku tedd waaye lu mu daan si ñëw salaamu ala man ni tabaxal huda ndaayeen yow lu weesu tey jërëjëfi Serigne Touba moom ku tedd kii dafa am lu ma ci baax dina am lu ma la ci dénk tukkul Sénégal sax taxul may wax loolu on en reparlera waaw maa ko tudd ko sama bopp war jàlla nga ne di bàyyam Alaaji Bassirou Diagne dem si yàlla sama nga foon ak Medoune Thiam pharmacien ma nga foon jàll kon nga xam ne fàttewu ma bàttem yow nekk ba ne ko tuuti nga waaye dinaa feeñal ci moom bi dama ko diggee yàgg gis nga kurus boo jàppee benn yëkkati kurus yëpp jóg na waaw Ablaye Badien ba may joxe
damay joxe numéro téléphone am ci géejoo noonu laa manee ne nag ñeneen nu ne laa manee waaw dama souple maanaam président ma kii ci téléphone ni ko je suis un peu souple mu ne ma est complexe waaye dinaa ko ci tegalaat nag mais précis jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. mooy solution. jërëjëf Mbacke Balla. wala leneen. mooy solution. amul tiit amul daw amul jaaxle amul jàq amul fayu amul ignoré déedéet. waccan qulubana ala tawaddudi bila tanazuhin wala tahasudi wala taxasumin wala tadaburi wala tabaghudin wala tanafur. am na shafa saqima teg ca nafal alima ne xaadal xadima ilan na jaay bu mu nu fi bàyyi ilan na jaay boobu illa bu mu nu fi bàyyi nan ca am mu soog ne xadd fakk kabla xadd ba sa fadd la fa dur walla wana fu jaay nuy nga amaar nan dem ci biti